wàccee waaw faaw nga wàccee pour éviter lumière bi Monument Ndianda ak Séni bu Bargny Monument ak Séni troisième tirage bi Séni ak Monument Séni ak Monument avertissement Séni avertissement Monument ku nekk am nga benn pour passivité de combat arbitre ba sifflé waat na ñaari favori la Monument jël na ko Séni kal na tànk ba Monument koy dajale Monument ak Séni caxabal na mu ngi say bëgg a rëcc fàq na ko Monument ak Séni téye na tànk ba ndax du ko suru xalam déet mu ngi koy jéem a bay muy bañ Séni ak Monument jàppante nañu Séni daan na ko Séni bu Bargny daan na Monument Ndianda nee na daan naa ko juróomi yoon nee na daan naa ko 5 Séni bu Bargny génnee na Monument laa ilaaha illallah